si daaj balaa ci yéen wuy si kii nun daajee yéen noonu lañ ko war a fekk si parce que xam nga fu muy waxee waratu nekk loo xam ne dañ koy mën a dañ koy wane si daaj bi wala ko si sas yi mu def day nekk jàngkat si boppam moo ko xam moom am na ñoo daaj bu dee nga xam ne bu dee laaka bu yokkaat yi nga xam ne kii fu mu wooyee fu mu la wooyee pour mu wuy si waaye waratu nekk loo xam ne yow da ngaa toog ba jàng yi ñu ngi leen defal nii nga doo koy bu ñu la waxul doo ko def ab jàngkat def na waxtu loolu bu yàggee day mel ne yow jëriñoo daal su koy da nga jëriñ mooy moom am dégg-dégg moom bu tàmbalee maa da nga xam ne ñii di bëgg wala bu ñëwee bu la nee bee naaw nga xam ne yow bu yokkaat nga yokkaat loolu nag jàng da ko war a xam wala bu ma fi li ngi tàmbali nii rek vitesse bi day xaw day ëpp tàmbali war naa nekk loo xam ne day nekk si diggante mooy lu ma wax du ëpp du wàññi xam ne boo demaatee si digg bi nga yokkaat premier bi des comme oto rek premier deuxième tu vois noonu lay jógee tamit njàng noonu lay def rek day mel ay escalier xam ne bu nga jël place troisième ba ñëw tàmbali ko def dama ñëw premier mu tënk loolu jaar premier njàng noonu la mel ngeen am dégg-dégg ak dégg-dégg عاد الخبير لي والكبير ما لا يكون من النهاي ñëw ma de ñu leen waxul ñëw ma bu ma leen woo wuy si ngeen ko nga xam ne du feeñ seen kanam du feeñ seen i geste xam ne bëgg lu mu taxal ngeen wër ko wane seen i geste wane ko sa kii bu kawee nga bëgg a wane daal day maa ngi yóbbu maa ngi def nangam te da ko war a def ak daal loo xam ne kenn xam ka toog si ginnaaw bu toogee kii da du xam daal jàng li ma tolluwaay ne lii mooy jàng professionnel fi mu tàmbalee nii rek wala wuy si ngeen ko moom normal fi ne bu demaatoon te bu wàccee bu yokkaatee vitesse ngeen yokkaatee di toppaat wala wartu yokkaat vitesse bi ñu di war ko fu ngeen tàmbalee woon waaw daanaka la sax man xoolal ndax comme yow yaa ngi bëgg a yokk waaw li ci des xam naa moom waaw